بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki BD TV doon benn bànqaas ci Sëriñ Ahmadou Diong Baye Diagal communication nekk fii ci xale yu jëm Daaru Salaam jàkkaarloo clinique 18 Safar ci immeuble Cheikh Mouhamadou Fadal ci studio sunu yaay Astou Seye ba fii la ñu àndoo ngeen di ko teewlu lu leen di nuyu di siyaar baax a baax mu jàkkaarloog Sëriñ Bara Sarr ci technique bi xarala gi ba ci kàttanu sunu borom ngeen mën noo dégg ñu bëgg a àddu ci mbir yoo xam ni fàttali rek lay doon mu di Cheikhul Khadim Khadimul Moustapha ak liggéeyu bu rëy bi nga xam ni moom la defi woon ci géej gi jóge fa ñëw dem Gànnaar dem Jéem mujj Njaaréem boo ko tënkee lépp di fanweeri at ak ñett mu nekk ko ci loxoy noonu ñoo xam ni saa bu ñu xëyee du benn bët bu leer bu ñu koy xool saa bu ñu sañoon balay ngoon jëmm ji tàqale ko ak rogi waaye suñu borom dogalu loolu ndax dafa dénk ku mat a dénk bu di suñu borom tabaraka wa taala li ko nafsi wa diini suma ahli wala wa maskani lakka wa diatun abad kii de ndénkaane li mu dénk ki mu ko dénk mosu ko dénk dara am ci lu ko naqari te ci loxo yi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam lay teg ndénkaane yonent bi teg ko ci loxo sunu borom tabaraka wa taala kon kii ñi mu àndal dañoo xamul lu mu doon xamuñu ku mu doon dañ ko jàpp ci seen jëmmi bopp yenn xam ne ñu niroo di dox di wax waaye ak sore ñoom ndax ak sore mënta weesu wute pas-pas moom yàlla rek ko tax a jóg ñoom àdduna rek moo leen tax a jóg nekk gi mu nekk ci àdduna ñuy wax muy wax ñu jàpp ni bu ñu jéemee ci moom daañu mën a nasaxal pas-pasam ak gis-gisam ak yéeneem ak jëmmum dox jëm ci sunu borom tabaraka wa taala ndénkaane loolu rek ku doon xel ci ñoom wala adduna kese taxu laa jóg da nga xam ne jëm ji lu yàgg-yàgg fii lu ko jële woon daan ko fi delloo si waat mu neex leen mu naqari leen du ñu xam bëggam lu dul yàlla la bëgg du ñu xam bëgg lu dul yonent bi alayhi salaatu wa salaam kookee ci la tënku ci mbiram la nekk mu mel ni tey benn fan ci weeru safar muy weer woo xam ni Seexul Xadiim liggéey ni ci liggéey boo xam ni liggéey bu rëy la ci bépp weer ci bépp bis bala ñoo dugg foofu noo ngi nuyu saahibul fadila borom ngëneel Cheikh Mouhamadou Mountakha jëwriñu Xaadimul Moustapha bis bii yàlla na ko yàgg woote te nu yàgg ko ànd ak moom yàlla na ci làq ngërëmam ndax ngërëmal mooy ngërëmal suñu borom tabaraka wa taala mooy ngërëmal yonent bi alayhi salaatu wa salaam mooy ngërëmal Cheikhul Xadim Xaadimul Moustapha mi nga xam ni moom la toogee ak jotaayam lii nag ñu leen ko waxoon muy benn bànqaas ci Sëriñ Ahmadou Diong Baye Diagal mi nga xam ni mën ngaa tënk ay mbiram ci ñetti baat ku bëgg Sëriñ Touba kuy jëm ci Sëriñ Touba kuy waxtaane Sëriñ Touba fu mu toll noo ngi nuyu personnel bi nga xam ni ñoo nekk ak moom tàmbale ko ci soxna Soda laa liggéey soxna Xadi Silla waaye soxna Soda mu ndaw waaye Sëriñ Ousmane Diong waaye Sëriñ Xaadim Diong Sëriñ Mahmoudan
noonu koy nuyu baax di tout donc boo xam ni moo ngi ci suñu biir tey taxaw taxawaay bu rafet a rafet macha allah li olof yi wax rek bu ne bu loo xam setee mu mën a bokk ak i mag Sëriñ Ahmadou Diong moom l'islam foo ci teg sa loxo fekk na mu teg ko ko wala mu bëgg nga tegal nga teg la ko amul distingué amul xaaj ak seen waaye nag àdduna ci boppam moo mënul ñàkk péete waaye moom day bëggul ko par parole lu mu bañ a moom di yëkkati kee di daaneel kee di bégal kee di xas kee moom da loolu daa wax moom daal lislaam yëpp da koo tàkk yenn sëy ni ko ci noonu rek lay dox di rafetal waaye nag féete moo mënta ñàkk ndax wattaqoo ilayhi wasila moo tax féete mënta ñàkk waaye ak wasilaam bi moo di Cheikhul Khadim Khadimul Moustapha tam di ko dundee ci kër Serigne Madiba Sylla foofee la wasilaam féete ni nga xam ne noonu yi li nga nu fekkee ñun ñii nuy wuyoo ci kër borom Daaru Muxti te suñu wasila di Cheikh Mouhamadou Bachir di Thioune moom Cheikh Mouhamadou Bachir moom maam Abdou Karim Thioune noonu rek la demee ba kàddu bi ñu ciy wuyoo Alassane Ndoye Baye Fall Serigne Bachir Thioune tey nag ñu fas yéene mën a ñëw alxames ci émission bi ñu tuddee Siratu Salihin waxtaanee mag ñu sell rawatina mag ñi nga xam ni ñooy wuyoo ci kër Cheikhul Khadim Khadimul Moustapha tey di benn fan ci safar di alxames suba di ñaareelu fan bi nu fas yéene ci bale mboolem borom Tuubaa lu fi mbalit rek nu fas ko yéenee dindi loolee yitte la pas-pas la aajo la ab dox la boo nga xam ni bis bii ni waaye dana ci doon tawfeex ndax ñi nga xam ne ñoo leen bu setal gaa yu baax ñi nga xam ne daan leen teg bët ak ñi nga xam ne duñ leen teg bët te ñu jëm si dëkk bu tedd bii di màggal boo xam ni sëriñ bi moo ko tuddee ak màggal sëriñ bi ko tuddee ak cant ndax day bis boo xam ni wóote wu jëme ci boppam fàttalee wu jëme ci boppam waaye dañuy bisa gi nii boo xam ni koo nga xam ne sama mbégte sa mbégte la maa ngi lay ñaan nga sant na ci suñu borom tàmbalee ci jàng alxuraan karim tudd yàlla julli ci yonent bi jàng xasida yi nga xam ni moom la doon liggéey digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam te yonent bi tànn ci suñu borom wax suñu borom ni ko man de bëgg naa ab liggéeykat boo nga xam ni dana ñëw ci mujjug jamono liggéeykat boobee nag jëm leen doon ñoo xam ni waaye ko sopp daal di baax waaye bu ko wet dootu baax waaye mu gërëm muy gën di baax kon waaye ko war na xam ne jëm leen ñoo xam ni tuubaa li abdin muridin saadiqin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati jëm leen ñoo xam ni ku ko sopp ku ko liggéey ku ko jox addiya dëkk boobu ñuy wax Touba daf lay yeel te Touba moom du benn dëkk bu dul texe kookee moom laay ñaan nga tànnal ab liggéeykat nga tànnal ma ko nag muy jëm ji ndax man kat du ma lay tànn loo joxuñ ñu ma la kenn dama la ni tànnal ma liggéeykat rek na waaye suñu borom nee ma sëpp suuf si Seexul Xadiim gën a bëgg yonent bi ci kaw suuf kuy tànnal nit ab liggéeykat weesu ko gën a bëgg mën naa am liggéey ba doo ko amee ni ko bëgg moo tax ma tànn ko ci raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdillahi kon tànneef gaa ngi noonu yonent bi sunu borom moo ko tànnal Seexul Xadiim ginnaaw boo ko nee tànnal loo liggéeykat te tànn loo ko ci anam yi Seexul Xadiim la ko tànn mu dem liggéey bu rëy bis bi nag mooy bis bi mu xëyee Mbàkke Baari di fukki fan
ak juróom-ñett ci weeru safar di le 10 août 1895 muy bis bi nga xam ni ci la xëy Mbàkke Bari ci la wax soññee ci wax ko sëriñ mu jaw faxa sëriñ mu jaw faxa dëkk dëkk kàddu cant gi ci noppam waaye am ko sëriñ Tuubaa yëndi na ni ko dama ko jottali fere yi waaye sama wax ji bu ko yokk bu ko wàññi sëriñ mu jaw faxa ca xel mu rëy ma ca yew ga ci bëgg sëriñ Tuubaa ak li mu ko dégg bu ko yokk bu ko wàññi demal ci sëriñ Balla Faal ngeen def bis bi ma xëyee Mbàkke Bari jëm ci liggéey bi bu dikkatee nañ ma ci sant ne suñu borom li tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem bu kenn xeeb ginaar bu kenn naw gëléem sëñ mu jaxo yow fa xam ne neete kan ni ko sëñ Tuubaa wax jeexital ci xolam bu ko yokk bu ko wàññi mu daal ne ci sëñ mu jow fa ni ko kaay ci sëñ Balla Faal ni ko kaay yu sëñ Tuubaa mooy sëñ mu jow fa moo ñor moo xarit mooy yow yàlla nañ ko yàlla fay kàddu gii ci nopp nga jëkkër dem ca kër sëñ Balla Faal di ko kaay yu sëñ waxu ko dara ci ko sëñ dox ndax bu ko yokk bu ko wàññi tey sàmm tey mu dikk ni ko ñëw ngeen mun ko ñëw li mun ko maa ko yëgoon ci yow damaa bëgg nga jot li ma fere bis bi ma xëyoon Mbàkke Bari bu delloosee nañ ma ci sant la suñu borom li benn day nag li tàmbalee ci ginnaaw bi ci gëléem nañ ma ko ci defal jot li ma ko fere sëñ Balla Faal yi daal di wëri sëñ bu jaw fa xanaa ci ñoom naka ñu génn fi sëñ bi nekk rek mu daal di ñëw di boobu ni ko digalu sëñ bi wax ma ko mun ko yow sëñ bi wax la ngir nga wax ma ko yow nga xam ne yaa ko liggéey nga naa wax ma ko mun ko ci fere yi laa bokk ba mu ko du ma ko def sëñ bi yow la ne ko jotli ko jotli ma ko sëñ Balla Faal yi sëñ Balla Faal yi dafa daal di faraaj toog frenk laa yi toog ko jeeg toog ni murit sëñ bu def wax daal toog ñu daal jàkkaarloo ñoom ñaar mun ko sëñ bu def wax sëñ mu def xam mun ko Mbàkke mun ko sëñ Tuubaa neen bis bu mu xëyoon Mbàkke Bari bu dee seetee nan ko ci sant de suñu borom ni tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem bu kenn xeeb ginaar bu kenn law gëléem dégg nga ko mun ko dégg naa mun ko gis nga boo defuloo nii du ma ko def de ndax man dañ maa yónni woon ci yow bu ko yokk bu ko wàññi moo tax ma jàpp sa loxo ni la kaay bi Sëñ Tuubaa waaye man mii la ko waxoon ngeen ma wax la waaye may sàmmante bu ko yokk bu ko wàññi wax Sëñ Tuubaa bu ko yokk bu ko wàññi ma wax ànd ak ñëw fi moom kon nag digal ma ko kon nag digal laa ñëw nan ko jot li fere bu dikkatee lu na am nañ ko ci sant leen ko suñu borom moom ko waxu nañ ko sant moom suñu borom lay sant kon ñu noonu kon digal loolu yi sëñ mu jaw fa moo ko dikk dégg wax sëñ Balla Faal ñu ko sëñ bi yónni ni ko nag wuy sëñ mu ñëw sëñ Tuubaa jot leen ko kon ñii rek nee ñu 1821 ñii ni 1822 lu mu ci doon du nekk rek nee ñu sëriñ bi def na ko boppam juróom-benn da ko joxe ndigal la fu waaye nekk rek mu defe ko noonu la ko wéyee ba sëñ Mourou Moustapha bi mu ñëwee li mu toog ci xilaafa gi fukki at ak juróom-ñaar wala fukki ak juróom-ñett moom it daa wéyee rek li ko Sëñ Tuubaa di xam fu waaye nekk rek nga wéyal digal loolu waaye bi Cheikh Mouhamadou Fadal ñëwee la ni kii lu digal sa cant damaa bëgg nu ñëw di ko defee fi wetam ndax li mu digal rek dafay ànd ak ñun nu di ko defee fi wetam mu ànd doon ñun ñor da ci rafet lool te yaakaar dëgër ci ndax ki nu koy def doon dama koy defee fi wetam lii moo tax Cheikh Mouhamadou Fadal woote cant bi
ngir fu waay ne loo jàpp nga bàyyi ko te ñëw wuy si ko Tuubaa nu santale ko nu santale sëriñ bi borom bi tabaaraka wa taala sëriñ bi daal ci ñaan borom ni ko maha ashayr man sunoo bi xafar mubashiran kulliyati ila safar walaay ne suñu ñaan yoon naa tax nga xam ni baytu sëriñ Tuubaa boo gis ba nga gisul ni nga dégg bii wala ni nga ko xamee ba nga gisul noonu la mel wala mu faw ñaan nag xool leen mbégte mi mu ñaan suñu borom ginnaaw ba mu xaralee suñuy ay suñuy sit ak suñuy sit mu may nu foo nu séen ko nga xam ne mbégteem Sëriñ Tuubaa sa mbégte la bu weeru safar teroo mbégte mi ngay dund noonu ñi nga xam ni yàlla daa bëggoon ba dëkk Tuubaa bépp murid moom Tuubaa la waaye ñun ñi fiy yeewoo nekkal leen fi ñi nga xam ne yeewuñ ci dëkk bi mbégte mi ñuy dund coono bi ñuy jàkkoonteel ci wàccaayu màggal Tuubaa da ngay gis murid moo xam ne coono ba mu jàkkoonteel da nga naan kii bu tëddee du yeewu ndax coono waaye fu mu sonn bu yëg ni sonn bu naanee kafe wala mu naan ataay day mel ni coono ba daa naaw wala mu xëppoom ndox tëdd yeewu da nga naan kii du kima koo ngi ko démb ci coono kon bayit bii moo lay tegtal coono yi nga xam ni ñun dañ koy sonn waaye mbégte mi daa ab doole coono bi maa asa yaman sunoo bi xafar mubashiran kulliyati ila safar ay waay ñu baax ñu tedd sang yi soxna yi bis bàyyi yi Mbàkke Baari la xëye ana ñu jëkk muy xëye Mbàkke Baari fii ci jàkkee Daaru Xudoos ni ma ko Cheikh Abdoulaye leeral mooy sëriñ bi ca Korite dafa def itikaaf ci jàkkee Daaru Xudoos yonent bi feeñu ànd ak waa ahlu badar yëpp ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñëw seet Seexul Xadiim Xaadimu Mustafaa di ko indi liggéeyub géej gi di ko indi liggéeyub géej gi bi mu dikkee ñu ngi jégg lu baax di ko indi liggéeyub géej gi fii ci jàkkee daal ko ci yoor yoor waaye li ko indi muy daraja yi xutbu samaan alhamdulilah rabbil alamin daraja yi xutbu samaan moom la Yonent bi alayhi salaatu wa salaam indi Seexul Xadiim sëriñ bi teg ci bëtam waaye ni ko bëgg naa li ne lu dul lool mun ko ana loo bëgg lu gën a rëy li ma la indil alhamdulilah lu gën a rëy li ma la indil mun ko lii nga ma indil de Cheikh Abdul Xaadir Jilaani doonoon na ko Abdul Asan doonoon na ko Cheikh Ahmed Tidiane Serif doonoon na ko moo tax man la adduna moom lu mu la indi ci xaritam la ko nangoo di leen jëral ma bëgg loo xam ne nag day sax fii ci sama kër gi te dootu ci du mukk loolu tax ma ni la li ma bëgg mooy ñi nga àndal laa bëgg bokk seen biir ñi nga àndal mu waa ahlu badar ñoom laa bëgg bokk seen biir mu ko ahmadu mun ko làmbañ garab yi mun ko ñii bokk ci ñoom faat na
ndax tuur deret moo ci boole te tuur deret amatul te yow tànn yu ma la jihaad yoo nga xam ni da ngay tuur deret jihaad bi ma la tànnal mooy tàggat nit jàngal ko ba mu nekk ci dënnam nga leeral ko ba mu nekk ci boppam nga jëfloo ko ba mu nekk ci cëram man loolee daal la tànnal muy jàng alxuraan jàng xam-xam tarbiya ñetti daara yi moom laa leen indi loolu tax ñi nga xam ni dañoo wute woon ak gis-gis sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor te fekk lii la ko jëlee ci biir ñoom ñu jàpp genn daara te sëriñ bi jàpp ñetti daara te ñetti daara la ko jëlee ci biir mooy ñetti daara yi mënti ñàkk ñetti yi dañ ko ci yaar sunu borom dana leen musal ci pexem saytaan ba dootu la mën a yàqal dara kon lii laa indi Ahmadou sàkkum bi leen cër ñu dimbali la ci ku mës a ñàkk sa cër bëgg a bokk ci ñi moo la ko xañ te dafa gis-gis boo xam ni buñ ko nattee ay soo ci Baqara moom la sa moom natt yi ngay laaj noonu la tolloo ñaar téeméeri natt ak juróom-ñett fukki natt ak juróom benn bu ci nekk mën naa fàggale ak yeneen nga bëgg a gàddaay doo natt yi yëpp Ahmadou lii de lu ma sa bàyyi xel Seexul Xadiim daal koy tontu ni ko ruu gi laa xamul lu mu attanu lu mu attanu waaye lu ruu gi mën a dégg sama jëmm sama jom mën na ko dégg ma lay ñaan nga ñaanal suñu borom tabaraka wa taala lépp loo xam ni ñi may boole dañ koy teg jëm te lu attanu ko saa buñ ma ko tegee na rocc lu ñu téye ko boppam ba ñu nopp ci jëmm ji mu delloo si bopp loolu yi daal lay ñaan yonent bi ni ko sa borom nangu la loolu mun ko li ma lay ñaan yow yonent bi teg ca ni ko gën a ko suñu borom nangulee man may naa lu ñu la nar a def suba mu xamal la ko ci guddi nga xam ne da ngay yeewu wala pas-pas xam ne ñi nga jàkkaarloo fii nga war a jaar mun ko maa ngi ñaan ginnaaw bi ma suñu borom mayee nga may ma yow ci sa jëmmi bopp maa ngi lay ñaan ci sama jëmmi bopp wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimaali yàlla jaay ko yéen ci yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mun ko xamal ko nekkal ci sama kanam ak ci sama ginnaaw nekkal ci sama ndijoor ak ci sama càmmoñ nekkal ci kaw ak ci suuf ni ko Iblis kat bu mu waxante suñu borom da ko ni dinaa leen jóge ci ndijoor ak ci càmmoñ dinaa leen jóge ci kanam ak ci ginnaaw waaye dafa fàcc ci kaw ak ci suuf te leer day bale ci suuf leer day bale ci kaw daje ci xol doomu aadama bi fookee moomu ci seytaan segam yow li ma tànnal muy jihaadu nafsi kon coocee ci laa bëgg a sóobu fa su ma yéenee yor bu ñaw lu dul xayma fa su ma yéenee yor bu ñaw lu dul saatu si nga xam ne xalima laa ci sot waaye du ma ko ngàpp di jàmmaarloo doomu aadama ngir fas yéene tuuti de tam déedéet kon nag liggéey baa ngi noonu te fas naa ko yéenee bàyyi moo tax mu ni jihaadi yal maadi ya fawqa kulla ma mada min al jihaadi rabbi allama sunu borom may ma jihaad boo xam ni faw xale jihaad bi mu sa def ci kaw suuf dégg la laaj wax du rëy jooju yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo ko ni jihaadu nafsi laa la tànnal jihaadu nafsi mooy doo xeex ak gànnaay bakkan ngay yar teg ko ci siraatul mustaqim mu dox wuti yonent bi wuti suñu borom jaar ko ci yonent bi te du geesu loolu mooy jihaad bu mag wa biya jaddidi sabil bila aydan aw àndami yéen si yàlla Muhammad la mu ràmboon leeral yu rëy yooyee moom la rànd Seexul Xadiim ni ko doxal te ñëw dara doxal kon liggéey baa ngi noonu fekk suñu borom dina ko génnal dëkk bi
yaa wax arasa allahu sunu borom aaral na ko ba noppi fi mu la aaral nag dara naqar du la fekk te ñi ngay jàkkoonteel amuñ ci yow yéen a rafet kon fokk nga génn dëkk bi mu ne gën ab diir ci la xam ne moom daa war a génn dem ci beneen dëkk sanc fa nit fa natt yi ñu baax mani par parlo ci l'islam mën naa jeex xalaat yu ñaaw yi jëm ci ku tedd ki di Seex Xaadim xalaat yi day woote ci boppam mën naa jeex ku ngeen mos a gis ñun ko fii nga nekk am na ku la fekk mu ne kon nag naa génn dem dëkk boo xam ne am na ku doon koy fekk ndax natt bi mënu maa mën a jànkuwanteeg moom te yeneen ci wax na ma ñaar téeméeri nit la ak juróom-ñetti fukki nit ak juróom boo ko xoolee muy ay bàqal ndaxte bu leen natt bi amu ci ni bustaan yi kitaabu laay téere bi yàlla bii mooy samay tool ci laay xëy ci laay doon kon lu ma ci fekk ci jàng ko ak jàngale ko ak leeral ko ba mu dugg ci bopp nit ñi ba mu dugg ci dënnum nit ñi dugg ci seen bopp ma yar leen ba mu toog ci seeni loxo lu mu jaral ñu koy weddi war na ma koo jaral man ñu ko gëm ak ñi koy wuyu bi mu ne teg ab diir xelam daal da dem Mbàkke Baari moo na ab gent la maam ma aram moo ko sañcee 1700 dëkk fa juróom benni fukki at 60 ans la fa dëkk bàyyi fa Ahmadou soxna Buso ak Sayar soxna Buso ñaari doom yu góor yi la fa bàyyi Ahmadou soxna Buso mooy wéyjuru maam Astawaal ma ca naaw maam Astawaal mooy wéyjuru Sayyidatuna soxna Jaaratullaahi Mariam muy wéyjuru Cheikhul Xadim Xaadimu Mustafa borom liggéey bu rëy bi ci tukki bu yàgg bi ci sëriñ bu wala ngaay bi mu sañ ci dëkk boobee dëkk ba moom yabalee mag ñi ñu leen jiitu leen ma mag ñi dañoo dem defar kër sëriñ defar néeg defar mbaar defar daara ndege moom lañ doon nekk ci jàkka ji comme moom ndege moom jàkka ji lañu war a jëkk defar mu ñëw jàll lu ñu war a defar ñu doon ko defar waaye bi mu nekk ci dëkk bi jëpp da leen ni ana jàkka ñun ko yow leen ci doon nit mu ne lu ngeen defar dindi leen lu ngeen xaddal teddi leen ko lu ngeen rabatan tas leen mbaa lu ngeen yëkkati woon na daal di rëdd ni leen néegu jàll bi fi la war ne xayrul biqaa'i fil ardi masaajidullah pàkk yàlla yi gën ci kaw suuf mooy pàkk yi ñu def pàkk yi gën ci kaw suuf mooy ñu def pàkk néegi yàlla moo ne moom pàkk ba ca marché ba moom suñu borom mu di leen suñu borom li tax pàkk yi néegi yàlla yi gën bu dul ñoom suñu borom daf ko moom ba noppi ñu delloo ko dañoo rëdd fi bërëb dañ caa sant bant wala sant bu ñu bant dañoo tegi bant ñu wër ko dañ koo tekki bu moo gën dëkk ba ak li ci biir dëkk ndax suñu borom ko moom ba noppi ñu delloo ko kon loolu la hadis boobu lay yonent wax ni xayrul biqaa'i fil ardi masaajidullah mag ñi daal di bàyyi lañ doon def lépp moo ne leen defal ba noppi leen tas ko daan ci am adduna daan ci am alaaxira ndax day digal ndax def bi ak bëgg la Sëriñ Tuubaa dindi gi digal la kon am kon dindi gi digal moom li ci maam Cheikh Ibrahima wax mooy dégg def la tudd def defal ñu dindiwaat ko ba mu jeex lépp ba mu jeex ñu ñëw taxawal néegu Yàlla ba mën caa dugg génn mu leen maasam mu leen askay li ne lu ngeen defaat rek baax li leen lu ngeen defaat baax na ñu daal di taxawalal kër Sëriñ Tuubaa taxawal néeg ba bu doon taw dina am fu mu taxawal baal yi ba bu naawee dina am fu mu taxaw kon loolee ñett yooyu yëpp digal jëkk gaa def dañ doon tàkk bëgg sëriñ biñ jikkee mu leen dindi leen ko digal sëriñ bi
biñ noppee mu leen defaraat leen ko diggalu sëriñ bi macha allah kon loolu yi la ko sañce lam fa def mu manqué juróomi weer ana lan moo tax mu manqué juróomi weer kori la fa dem diggi Tabaski Tamxarit diggi di weer soxla lu nekk fukki fan yaa juróom-ñett mu war faa jógee jëm ci liggéey bu tedd bi laata mu faa jógee ñaar yéen nekkoon gàllankoor la ko yonent bi wax ni ko Serigne Moussa bi sa nijaay daa jubóog suñu borom te gis nga boo songante gaañ yi nattu yi amee ci kanam tiis yi amee ci kanam xolam dana yeex dana ñaan boromam bu ñaanee boromam mu teggi nattu ba ku doon toog te ñëw ko nga yegg ko ku mu jariñ dara la jëriñ ku ca jëfandiku loolu rek la ko indi mooy toog bu ñëw ñëpp mooy seen Bousso yàlla dogal sëriñ Bousso bee daal di wuy ji boromam tabaraka wa taala te bokkoon ci li tee sëriñ bi mën a jot ci liggéey bu rëy bii génn na Touba sañ ci Mbàkke Baari kon boo gàllankoor dañ sëñ Bousso bi mu jubboog suñu borom te bu natt ba muy tee mu ñaan suñu borom teggi ko te bu ko teggee te liggéey bi nëbbuwul day mel ni ku yàgg toog bu ñëw sëñ Bousso bi daal di dëkkaale borom ñu wax ko mu daal di jugee Mbàkke Baari daal di wax man ñu dajale leen ni leen sama nijaay bi dafa wàcc yarhamukallah sama nijaay bi dafa wàcc mu bëgg koo dem jaali ji bëggoon ngeen defal ko ñaan yi bala maa dem musul saytaane julli ci yonent bi jàng Faatiha jàng ayatul kursi benn yoon xul wallaahu benn yoon Falaq yi Naas yi ci ne benn yoon nga julli ci yonent bi tudd tur ki nga koy ñaan mu di sëñ Bousso bi ëf ko ci sa loxo teg ko ci suuf sëriñ bi ni leen teggi seen loxo te mu jot ci waxi yonent bi te buñ ko doon xayma dundu barsàq la bis bi ko defee ba suñuy def si déwén wàccaay bu ko fekk diggante ak borom dana ko yëgal ci wàccaay bu gën a kawe ni leen jox naa leen ko addiya jox naa leen ko digal kenn ku nekk man na koy defal appay dawloo danga miin ci jataay yu bare bari bu ñu indee nit ci bëri bi bokk na ci ñaan yi nga xam ni moom lañ ko jëkk ñaanal kon addiyaa ñu ñoo xam ni Sayxul Xadiim moo ko joxoon digal ngir ñu defal ko Serigne Bousso bi ginnaaw ba mu déggee ñu wàcc na jëm si Mbàkke Bool di ko jaar si bi mu ñëwee Mbàkke Bool ñëw ca magam ci tedd dem Maam Mor Jaara ma ni ma ni ko tedd gi de moom laa lay jaale si li nu bokk maa ngi la koy jaale te ñeewante ne ci loolu ndax dañ gën a gënal moom kenn ku nekk di wétti di koo sa moom kon sunu nijaay jooju maa ngi la koy jaale Maam Mor Jaara daal koy yéey ni ko moom kat daa mel ni gan dafay feeñ ma bëgg nga wutal ko aw tur door a dem mu di Sëriñ Bara Khourédia mu Maam Mor Jaara biñ ko lee woo ba indi ko Sayxul Xadiim Maam Mor Jaara waxu ko wenn tur ni na yonent bi ko feeñu ni ko tudde ma ko ci tur wa ñu wax Mouhamadou Lamine Bara tudde ma ko ci sëriñ bi tudd ko ba noppi daal di ko jox Maam Mor Jaara ni ko jëmma ji ni joo xam ni def naa ci moom lu bis bu ma nee dara mën ko jot li ma sa léegi mu bañ du ko wàññi dara kon xam nga sëriñ bi moom waaye bi mu wàññi ci géej gi rek fees bi mu fees di tàmbu galfan te ku koy jege mu yor loola gis nga li mu daal di séddu Sëriñ Bara Khourédia def naa ci moom loo nga xam ne bis bu ma nee dara man ko def li ma sax léegi mu gàtt du ko wàññi dara kon Sëriñ Bara Khourédia jaa ngi noonu moom Maam Mor Jaara magi mag jàpp nañ ni ci gëstu moom la sëriñ bi mu jëttu door a dem ci géej gi kon mu nekk ci wàccaay boo nga xam ni mu ngi toog rek
di déglu liggéey bi nga xam ni tànn nañ ko tàgg nañ ko junj nañ ko ba xamal ko ni ko mi ngi ñëw soriwul ndax ku ñu wax lii ci weeru koy nga di ko séenu Tamxarit ñu diggu Gàmmu tey ci benn fan mu jot te fukki fan yi ak juróom-ñett fukki fan yi ak juróom-ñaar lan mooy sababu dajeeg sëriñ bi ak tubaab bi maam Samba Laobé dañoo wàccee Alboury Seynab ñu nga xam ne moo yoroon promesse yu Jolof fal maam Samba Laobé amul njàngum tubaab mënta signé tàmpoo rek la ab tàmp moom yàqu ñu yóbbu ko Ndar di ko defar mu ni fee muy ñëw mën naa ne way dem siyaare Seex Xaadim jiital fanweeri nag jëm Mbàkke Baari maa ko dugal mi nga xam ne mooy secrétaire particulier di ko bindal mu xëy bi jëm Mbàkke Baari maa ko dugal xëy bi jëm Ndar ba mu demee fi ñuy defaree tampon mu ñëw di yëkkati ba benn ku moom bii ba ci tampon maam Abdou ni ko ku moom bii tampon maam Samba Laobé mun ko maam Samba Laobé mun ko dafa yàqoon xam ne dafa yàq lu fi mun ko dañ ko defar mun ko noppi mu daal di bàyyi bu ngay dox réparateur bi daa xool ne rek mu daal di koy jël daal di yóotu engrais ne ko ci nii jël ak kéet tamponné ko ci tegaat ko ba lim kéet bi def ci poosam bi mu génnee mu daal di rempli kéet bi ni ko yow gouverneur général man Samba Laobé maa Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba jental fu dugum ñu ñoree bëgg nu la ñii la ko Sëriñ Fàllilu Mbàkke nettalee ñu jël ko ci moom la bind ci képp waram ko def ko ci enveloppe postal enveloppe dem tam maam Samba Laobé jóge Mbàkke Baari jël si Jolof maam Abdou jóge na jël si Jolof ñu daje fi ñoom ñaar lii Sëriñ Fàllilu Mbàkke neen lii moo jotale Samba Laobé ak tubaab bi lékkalu lempom liggéeyaloo ko lu mu la mënta liggéey nag yi mu siyaare Sëriñ Tuubaa daal moo naqari ma am turam mu bind ci leetar ba ni ko Ahmadou Bamba bi nga xam ni dafa sanc ak Tuubaa ca Bawol mu naqari leen lool te jéem ngeen ci jéem mënu leen ci dara sanc na ko ba dëkk fa ay nit léegi nag moo dem sancaat ak Tuubaa ca Bawol ca Jolof ñu ngi dégg bu baax moo sancaat ak Tuubaa ca Jolof moom moo ni Samba Laobé moo ni bu dugub ñoree dana ànd ak moom Samba Laobé bu nekk mu ànd Alboury Birame benn jéem a ànd ak femme bi rakkam ak ñenn ci doomi buur yi nga xam ni nangu nañoo ànd ak moom dem siyaare Sëriñ Tuubaa kon mbir mu nekk day am sabab waaye sabab bii moo boole tubaab bi ak sëriñ bi Samba daana ko faral di wax sëriñ bi ni ko kalaame ko fañ ma kalaamee gëtu ko ci asal la liy amee da ngay sabab ci rek mu jaar ci sa loxo
jaar ci tubaab bi jaar ci ab juróom moom yi waaye lii lu jóge fa sunu borom la dafa mënta ñàkk liggéey bi mënta ñàkk kon dégg Serigne Moussa Ka ni la dogal kan ak dem wala nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan kon bis bii fukki fan ak juróom-ñett fi la sëñ bi xëy waaye fukki fan ak juróom-ñaar mooy bis bu njëkk bi ci la sëriñ bi yebal maam Thierno Ibrahima ndax tubaab bi bind leetar sëriñ bi ni ko wuyu ma déedéet sëriñ tubaab bi bind leetar jox ko maam Thierno ni ko nee tubaab bi ndax damaa soxla maa ngi dégg maa ngi dégg ci nit ñi ñu wax ni dafa woote wuyu ma ndax gisuma leetar gisuma ndaw kon nan laa ko liggéey yëgul ma leetar bi maam Thierno Ibrahima moo njëkk a dem Ndar ci kër borom Ndar alxames ay bu ma la fi jóge fukki fan ak juróom-ñaar ci safar dem Ndar keroog bi ñu dem du moom la ko sëriñ bi di ñëwal dem Ndar waaye dafa ñu wëral ma ci fere yi ko ma demal Ndar maam Thierno xam na li mooy dem waaye wëral ma daa dem diir bu ñëw desiwaat boobu ci kanamu sëriñ mun ko dem ko bu ñëw mun ko am mun ko gis ko ku ma demal Ndar mun ko gis naa mun ko anam mun ko maa ngi nii mun ko Thierno man ngaa dem Ndar mun ko mën na maa dem Ndar mun ko tubaab bi dina mun ko rëgal ma ku dul yàlla rëgalu ma ku dul yàlla mun ko kon waajal ci mam Thierno gën a wax ceeg mag ñi ñu leen di teel ki damaa yónni daal ñun ko kon da boyo boo waaj Ndar dañu bëgg wàcc ay dem da ngay waaj ba nit ñi nga doon borom sëriñ maam Thierno dem sol ba rafet lool dikki sëriñ mun ko nii nga bëgg a demee Ndar mun ko wax mun ko ana nga solal bi nga jugee tool mun ko mu nga fa muy xarsaane boo xam ne bu mbóoyaa boo ko taxawal du daal dafa ñax day xorom ba wettoon mu dem sumbi loo soo xarsaane jël bu moom ba tag ko ci digg ba mu dëgg ñëw tax mun ko ak saa Thierno dafa xamul sa jëmm ci laay jàpp baat maanaam mission bi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa di tëddoo tubaab mooy maam Thierno xanaa xamul sa jëmm ci laay jàpp baat bismillah maam Thierno talal ay loxoom mu ñaanal maam Thierno si di dem ñaanal juróom-ñaari jiw mun ko Thierno mun ko Mbàkke ñu ñu ko jàkkaarloo sëriñ bi bu la booyee doo geesu da nga naan lu ñett bi sa jëm ba jàkkaarloo ndax sëriñ bi loolu maam Thierno la ci moom sëriñ bi fii ne bu doon dox ba war a ñu du geesu day ñu ko jëmmam jëpp ba jàkkaarloo maam Thierno ni wër bi di jàkk ko tedd mun ko demal te yóbbu sama jëm ma taw te des sa jëm bismillah maam Thierno jóge fa dem Louga jël fa saxaar wàcc Ndar fekk tubaab bi wàcc une heure fekk wàcc midi ñun ko 3 heures lay ubbi mu yor leetar ñun ko tegal fii leetar bu ne loxoom ak sama loxo ndax loolu la ma borom moo ñun ko sama morom yi fii la jaar teg leetar yi mu leen ki ma yónnee defal du ma morom ñi fi daal dem leetar kii ma yónnee du morom ñi fi daal leen leetar tàng jël ñu gën ko gouverneur ni ko ki may war a ci ñoom waaye moom da ko koy waar mu leen laaj leen ko leetar ñun ko laaj leen ko du mën a jox gouverneur bi mu jógee 3 heures mu kaasal fekk maam Thierno taxaw mu tàllal ko palaat laaj ko leetar mu ko sama loxo baabu jël ko ki ma ko yónni mu teg palaat bi sol ab gant mu ko sama loxo mu doon suñu gaal teg ko ci loxol gouverneur di ko yow de su fur la ji
ji ku la gis xam ne nit ko àdduna lii nga sol kooku may na ko jël nga jugee mu Mbàkke Baari ba ñëw Ndar gi ak Ndar nañu mel ci wàccaay sa takkaay lii sa dëggu gii sa fulla ji sa fayda ji léegi li ma lay laaj ak leen ndax Ahmadu mi nga jugee moo ko woowee day ñëw mun ko dajee dogal bu baax mun ko lu tax ma di ko woo boobu ba léegi ñëwul mun ko gisul sa leefar gisul sa ndaw man mii nekk moom gisuma sa ndaw gisuma sa leefar sa bi mu yëgee nii da nga koo soxla ci la ma yónni dina ñëw kon moo ko woowee dina ma wuy si mun ko dina wuy si incha allah mun ko may naa la waxtu bii ba mu dellu si suba wax naa ko Leclerc yebaloon naa ko ni ko mu jël ko Mbàkke Baari waaye bu ko sama télégramme bi fekk ñu naan mu kàmpe foofu par yàlla bu mu ko télégramme yi mu fekk ko jeewal kon nii la maam Cerno daal di fa jógewaat ndax ndékki na déedéet ndax añ na déedéet yitteem yëpp mooy ñëw ci Sëriñ Tuubaa mu daal di jógewaat saxaar wàcc lu gën dem ci kër Sëriñ Omar ñaan bu njëre nuyoo moom mun ko dox kaw naa jóg mun ko dox naa ndax sama yitte moo kawe sëriñ bi damaa yëngu ci gouverneur jox ma leeral di woo sëriñ bi te ñu ne ma waxtu bii bu del see suba te gisuñu ko danañ songe Mbàkke Baari mu neex ko am mu naqari ko ñu daal ko indi daal ma bëgg façon xam ne du tëli sëriñ Omar ñaan laaj sëriñ maam Cerno ndax nekki na war añ maam Cerno dem maam Cerno ngor maam Cerno fépp sëriñ Omar ñaan ni ko seen nga fas bi ci wëdd ba mun ko waaw mun ko waxuma la tële waaye du tël yafa ñoom ñetti at bi ñu daal koy takkal maam Cerno daal di woo Amadou bu ñu wax Amadou Ndiaye woo maam Abdoulou ni ko bi jënti leen ko ndax fii même daa mel ni ñu fiy jëkk ñëw te ñiinu ko maam Abdoulou daal di wax maam Cerno ni ko man dama mënta dox ci tàkkusaan bi dama bëgg rek ba ñu reer ba nag ñu toog guddi maam Cerno ni ko nga dem ma dem li mu ma dem kon ku dem ma dem ku dimul ma dem yàgg naa ji ci Bamba ji yàlla la seen Muntaxa di fàtte te Cheikh Abdoulaye nee na Bamba ji ku ci doxal ku dem ma dem ku dimul ma dem boo geesoo nga gis boole ci naam mu bàyyi ko Amadou Ndiaye daa dem toog moom Abdoulaye Amadou Ndiaye di waxaat borom daal nan ay taxawal moom jàngi detti weer bi ñu taxaw xoolal yaa ngi yëg ci tànk fas yi sax fas yi cokkas si ne Abdoulaye nee maam Cerno wax ji bi waxat Amadou Ndiaye fii la ñu war a jaar bu la jaar bi te lépp nii nax kàddoom dafa daal rek Amadou Ndiaye doon dugal fas yi ci kañ maam Cerno gisal maam Cerno teg fekk timis dugg na maam Cerno xam ni ñii ci ay nax rek la ñu nekk bëgguñu ko yóbbu Mbàkke Baari bëgguñu ko woon yoon waaye fas bu wér moom Sëriñ Omar Ndiaye ñaan buñ rek nee na ko fas yi moom du waxuma la tële waaye du tële maam Cerno dox ak diir ginnaaw bu mu tëjee ci marché bi biddiw yi tàmbalee génn te Sëriñ Tuubaa jàngale na ko ilmu nujuum xam-xam biddiw nee na ma gis biddiw boo xam ne dafa mel ni bu Musaa nekk Mbàkke Baari day mel ni day ci kër Sëriñ Tuubaa nee na ma daal di jël comme façon mag ma jël fas rek yan ko biddiw ci lay dox ba sëriñ bi sëlmal suba ci Mbàkke Baari laaj maam Cerno
ñu ko ëccëgu mu laaj ko laaj ñaari ba ñu ko ëccëgu laaj ñetteel ba lu mu naan wax Thierno ñëw mu cëppee ci kanam mu ko Thierno ñëw ko mu ko ñëw naan noo defal sa gaay maam Thierno di ko leer mu ko dara mu ci ma wax xorondoom ji doon dox ci tànk fas yi cokkasi ko jàng ci weer bi ngeen taxaw maa ngi jàkkaarloo xorondoom daal di koy lëng dox jëm ci kër gi ba ci yàgg tudd yàlla la ilaha illallah ca kaw Thierno mu ko bàkke mu ko duggal ci kër gi suñu borom dina araam na ci man te du damaa dem ci lii duggal ci kër gi lu ma war a yëkkatoo génne ko mais ñu bi ko génnee lépp mu am na mu fàtte ñii ne ñu der la mu dellu jëliwaat mu yebal maam Thierno jëli ko maam Thierno bi muy daw dem ci kër gi sëñ Fallou naa xool leen bàyyi ba moom la ko daal bàyyi ba daw maam Thierno dugg ci kër gi génne sëriñ bi jël loxoom di yoroon teg ci bopp sëñ Moustapha jël loxoom càmmoñam teg ci bopp sëñ Fallou ni leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen bàyyi Thierno mun ko bàcc mun ko boo ma mënee yaral jafe fii nga yaral ma leen boo leen fi mënta yar foo leen mën a yare ci Sénégal nga yaral ma leen kon lii koy ndigal waaye tubaab yi ni ko génnal dëkk bi te doo dem Touba lakk nañ kër gi ñetti yoon waaye saa bu ñu ko lakkee seen mën ba xabaan lakkaat kër gi defaraat ko ba mel na mel te dañuy bàyyi ba 2 heures ci guddi wala 3 heures mu génnal njabootu seen tubaab yi ci pénc bi kër gi tàkk ba jeex sëñ Modou Ba xabaar defaraat ko ba muy ñetti yoon ci la fa doole di gën a jëm wetu Mbacke boobu ca guy ñàkk waaye foofee guy nguraan waaye dafa am njëriñ bi ñu ko waat rek di dox ca tubaab yi leen ko Touba moom sax tànk bu fi tegu kon sëñ Ba mu mel ni ñoo ngi wàcc foofu suñu kàddu dañ doon joxe lu mel ni ab fàttalee ci bisu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ni nee na koo nga xam ni sama mbégte sa mbégte la man nga kàddu boobu ni mu rëy ci man walaay na si sama mbir yëpp ci yam ak bépp jullit boo xam ne sa bés leer na koo nga xam ni sama mbégte sama mbégte la bu dee du seetee sant dama ci suñu borom kon mboolem jabatu Seexul Xadiim di fi jaar nii lañ ko doon fàttalee sababu bis baa ngi noonu sababu xëy ba ci ànd laa noonu la ko wax noonu la ko waxee kon nuyu yeesalu nuyu ak siyaar di dem ba Thiès fekk fa sama sang yu baax yi waaye di jëkk nuyu rek Serigne Daara Touré suma wasila moom Cheikh Abdou Bachir di nuyu Serigne Abdou Karim Sall mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Abdou Karim fii ci Touba noonu la ñuy nuyoo njabootu maam moo ci jàtti képp ki nga xam ni moo fi mag di Serigne Abdou Jamil Diouf noonu koy nuyu baax di ko siyaar di nuyu Serigne Modou Diouf général Mamadou Diouf jàtti bi di xalifa Serigne Touba Diouf noonu koy nuyu Serigne Babacar Mbaye di jëwriñ yi noonu daara yi nuyu nañ ko siyaar ànd ko Serigne Ibrahima Samb waaye Serigne Ibrahima Serigne Fallou Mbaye waaye di nuyu Cheikh Abdoulaye Gaye ak mboolem Serigne Samba Mbaye mboolem ñi ñu àndal daayira dem ba Thiès rek fekk fa sama mbokki taal yi nga xam ne moom ma ñu ñoom tanu di gune ànd ba di mag ñi am sët te ba tey ànd bi rafet lool di ci nuyu Serigne Mbaye Samb Serigne Pape Kassé waaye commissaire donc nuyu baax a baax Serigne Bassirou Sow nuyu nañ ko siyaar ko Serigne Mame Góor nuyu nañ ko Thiam Serigne Dioubé Diagne waaye di nuyu bu baax a baax mbokki jullit yi mbokki taal yi Serigne Abdoul Khadir Cissé oustaz ñoo ngi déggante léegi rek ñu soññee ci màggal bi ci def ay taalif yoo xam ne am solo la kon Serigne Bara Sarr ci technique bi di dellu di waat rek Serigne Ahmadou Diong Baye Jalle nuyu nañ ko Serigne Mamour Tour nuyu nañ ko siyaar ko jaajëfal ko ci njabootu Cheikh Abdou Bachir di nuyu Serigne Modou Benn soxna Massoura Tour ne ko ci kepaaru Cheikh Abdou Bachir nuyu nañ leen siyaar leen jaajëfal leen kon nag bis baa ngi noonu maha asaaya man sunoo bi xafal mubashiran ku yeti inde sabab Cheikh Mouhamadou Mountakha dana yàlla dugal fanam te mu wér mu sax di kaaraange lu géej ak tiwaa ji léppam njëriñ la te wax ji ëpp naa réer
ne naa di yeggale delluy naa di yeggalewaat te sax ci naa la di sottal nun nu koy seere jërë ngeen jëf jaagee jëfati BD TV di doon benn bànqaas ci sëriñ Ahmadou Diong Baye Jogal waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëfati